ren jii ak kër gi tey bu neex. Jànk nam naa leen. Mara. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. waaye jànk noo dundee koor gi. Ah koor gi metti rek. man de fas yéene ma cee woon benn bis. Waxaale nga ma. sama yaay xel mee nooy dama ciy jaar jaar. Man di wóoruma. waaye Xaw ma sax kuy woo. jànk kaay ma kaala kaa dans. Ban kaawati. xam nga sama kaala baay mi. Waaw. xam nga soxna ma moo fi indi koo xam ne tubaab mooy kooku noonu mooy yaay kooku yaa ngi dund. dégg kaa boobu da laa rawal. Sama kooku maa ñëw ko rek. doomu ko sori loo ci xam. Bala maa dee rek muy jàng tubaab su ko mën a sóor. li ma ci gën a métti moom dama koy nokk ci kër gi ko la safuma Maa ñëw. boo gisee muy Maa ca ñëw rek cakkas. damaa saful xool ko safuma de ma Boo toogee rek ñu yàq sa dëkk. moom dëkk bi amul luwaari feeri nag kii damaa néew Waroo jël roba. est-ce que mu tilim bi fañ nekk duñ sangu fomp rek est-ce que oui xanaa li leen man de damaa saful Pardon. Vous parlez de qui? sëkki nii Waaye tubaab bett bi daf fi teg basang gi nag yow. wàcc lii sa dof gi wax dégg nii wàcc lii ay leen lu yow mi wàcc yow Yow doo wàcc lii ci basang yow. da yaa ngi woo salaamaaleykum. Ça fait le monde. compte kan laa jël. xale jigéen yoo xam ne bu koor gi jotee dañuy toog di kaa rek. ana sa nday yow. sama yaay dara génn maa war nga ci koo dox xam ne du toog xanaa booy di dox ba weeru koor jot nga mën a toog sa kër. dox bi nag moo ci baax waaw déedéet waay tamit nag. moom bàyyi bàyyi yéen a ngi waxtaan ak seen xarit bi. Ñu ñoo ngi waxtaan ak moom. moom sa xarit bi daa baax moom kii ku am kóllëre la dafay ñëw di la seet si baax na waaye nag kii tamit boole leen ko ci. Moom kay bu baax la. waaw yow ni ki nekk sa xarit noonu nag kii nekkee noonu sa xarit moom nag moom wolof gii xawut a set doomi bàyyi meng mi ci biir sa wóllëre la waaye ni ngeen ko jàppee comme seen bopp. Ñun kay ñoo ngi waxtaan ak moom sax. mi fa à l'aise yaa ngi à l'aise ba yaa ngi à l'aise. Tout à l'heure, elle parlait de moi, non? Tout à l'heure, oui, elle parlait de moom moi. laa dugal école nga ñàkk jëm ko mu mi ngi may saaga nag wax du saaga de kii xamee moo ko saaga. booba léegi mi ngi may saaga parler mooy wax Foog mu am parler mooy wax loolu moom xamoon naa ko moom. man su ma saagaa damay fay café wu ma yooyu sama papa Baye Meng wax naa ko waaw nag kaay ma papa Baye Meng dafa say yéen a jaxase Attendez, c'est quoi ça? sangu benn togg bu neex la kii da koy togg yaayam da ngay togg day togg moom la ñuy toggoo tey sangu. wuy ma kii bu ko waxati loolu bu ko waxati de lu ma ko wax sangu dañ koy lekk plat bu neex la moom la ñuy ndogoo tey dégg nga. papa doo ko wax dëgg kii Chaque jour bu ñëwee moom la ñu doon kii wax. xetam papa dafa doy waar so yéen ñoo ko ci bàyyi kii ay xet wuy ma waaye man nan laay waxtaanee moom de xam naa moom wuy ma nañu waxtaan ci yéen kii bàyyi ko foofu dama ne koor gii yéen xale yu jigéen yi da ngeen cee ñàkk jom wax leen waaw. papa du waxal waaw rek barki dem gis naa fi laañaar yoroon fii des mbaxal di ko ñit yaa ko toog. papa waaw papa laa ñaan ko ñàkk ko waaw kooku méngay nijaayam méngay la nuru papa ñàkk méng la nuru ndax bàyyam bi ma koy jox naa mu yóbbu ko dëkk ba xam nga naa bu dikkee jukkee méng la. Vous parlez de mon père? Mais c'est mon père, hein? waaw sa père la méng dañ ne daa baax rek waaw. daa baax la léegi yéen wuy bul yàq suñu wax C'est mieux pour vous. waaw c'est bon. waaw c'est papa mi ngi mieux. may saaga c'est bon waaw bon mii la wala bon. papa mii la mii papa léegi li wuy nga la ne laa saagam sama xol bi dama ne koor gii ñu ne yéen lu tax du ngeen woor lenn kese moom la ngeen mën a def du ngeen woor ñun ngeen gis seen yooyu noonu yooyu jigéen ñi di gis noonu ci koor gi yooyu moom boo ko gisee da ngay arrêté. papa man li may gis damay gis règle déedéet waay yaay ndax la papa équerre sax dama koy gis papa équerre da dafa jëral sóoraale papa ci koor rapporteur sax da ngeen koy gis. papa rapporteur tamit papa yooyu yëpp wuyu jigéen ma papa waaw wuyu ma waaw papa waxal samay wax da ngay noppi